dem ci dee lu muy dund ak lu ñuy dee lépp sam xel dem ci dee saamaan muy mbëru amateur yi nag di waajal le 1er janvier digganteem ak Baye Mandiaye Jiri Ngoone Malaw ba Samba Seck mi si kulinaat ma faali kumba naa ma tax ma man naa ko waa ak Modou Lo plus Modou Lo bu Géejawaay Alioune Seye 2 ñoom la dëgër gaa yëpp butche ko mu jël combat bi tudde ko Modou Lo mu mel ni bis bi diis na waaye nag Alaaji Keba ngi nii ci kanamam borom songu duma daan maa ngi lay siyaare nee na yaa waaw ñu lay fay Modou Anta di fay presse bi fi ne yëpp aussi tamit di nuyu Ngor Waxaam Yoff Almadi Trao di rafetlu seen présence fii di wax ne yombul ndaw woote gars yi ñëw wuyu si ko xam nga di leen sant di leen gërëm aussi tamit di ñaan sunu borom lépp lu ñu bëgg rek mooy ndam muy tàmbalee le 21 incha allah rabbi diggante Siteu bu Ngor waaw ñëw le 28 si président de la fédération du CNG monsieur Keba Kanté ànd songa daan jëm si le premier Fëgala bu Ngor le 4 janvier Birigal wala le 4 janvier no Abdou suñu benn boy Xadafi bu Ngor jëm si le 25 janvier Birigal waaw buñ noppee ak yeneen gars yi xam ne amaguñu bés njool mi di waaj voilà ñëpp di waajal xam nga waaw di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam di wax ne daal rafetlu nañ teewaay bi aussi tamit ñu ngi jëm si bés waajal nañ noppi nañ macha allah presse bi yëpp jëli nañ sa adversaire dégg nga kàddu yi yaakaar naa ne seetaanal nga ko sa bopp waaw xam nga fu jëf am daal wax amatu fa place waaw moo tax ñu ne ko wàññil wax ji li ngay wax dafa bëri waaw ñun jëflante lañ xam xamuñu wax ja bëri mais nag moom waxam ak jëfam la boole de waaw déggoo kii Modou Anta ñun bu weesoo Baye Fall gi ñuy dund ay jàmbaar lañ te si tànk lañ nekk fi dëkkab jëf la waaw moo tax jëf lañ xam waaw fu jëf am daal wax amatu fa place buñ jëflantee ba noppi incha allahu rabbi ku ne dina xam waa sa morom. waaw moom sax nee na dernier combat bi nga jógee moom jëli nan la ko waxeeti contre Alioune Seye seetaan nga ko. mi nga daan moo daan boppam. nee na yow daanoo ko quoi moo def lépp daan. waaw xam nga loolu waxu mbër la rek waxu mbër la et puis xam nga d'accord naa boo ko neexee mën na wax loolu mais lii sama diggante man ak moom la moom Baye Mandiaye te le 1er janvier lay xam ne am na adversaire boo xam ne moom bi mu juddoo xam nga bañ 1900 la judd. mais bi mu juddoo ba 2025 bii. mu ngi door a am adversaire bu mel nii. adversaire bu mel nii mu ne da lay may tànk ba pare waat. waaw lay may tànk. waaw xam nga tey jii nii maanaam caméra yi ñëw sa kër ñëw sa koñ nga sol sa robe gars yi toog sa ginnaaw. honneur yi loo neex ngay wax mais buñ tëjee barrière ba nga jàkkaarloo gaynde di nga xam fooy jaar. dina la may tànk. bu ma joxee tànkam de waxuma damm rek mais ay triple fracture la si am. waaw day mel ni mutulaay ko. Mandiaye di ko wax ne daal moom na waajal na contact ba os. na contact ba os te xam ne lamb ji moom lamb ji damaa ñëw pour vacciner wane sama bopp àdduna jox ma sama cër xam ne man fii du sama place. voilà. kon nag dafa am looy dégg ci combat bi kon. non man déglu ma dara wax dëgg ne yàlla. man lu dul ñi ma ne àdduna jox ma sama cër. non maanaam fi ma toog man fii si lamb man sama place du fii parce que ay combat guerrier rek laa bëre. waaw ay combat jàmbaar laa bëre. voilà loolu laay waxee si façon boobu mais bu dee déglu aw ma ñeneen ñu may déglu ñu dul ñii ku su mel ni Keba. Père Ibou Diop. suñu tëdd fil xeeru Ngor. ah ñii si ginnaaw ñoom fils de Ibou ay Ibou Diop 2 ak yeneen gars yi. si tëbb Ngor bi rigal wax dëgg ne yàlla déglu ma ñeneen quoi. mais est-ce que par rapport ak ñi nga bëreel ñoom Pam Ndoye ak Moutula ak Milku Sow gars yi est-ce que balaa ngay yegg est-ce que yow ak beneen journaliste bi benn ngeen. non duñu benn. waaw moo tax c'est diamétralement opposé waaw muy noonu. waaw moo tax léegi nag ni mu doonee différent moom ñi mu bëreel. ak ñi mu bëreel la man ñi ma bëreel ak ñi ma bëreel la mais bii dama ne la le premier man ak Baye Mandiaye la si digg géew bi. waaw moom nag day xeex di bëre de. arbitre tëj barrière yi man xeexuma damaa juree. te bii du ma juree moom. ndax lan damaa ñëw jàppante moom wan ne ko yow li ngay woote maa la si gën a xeeñ xunna. barki Cheikh Moussa Fall. day woote bëre. di loolu lay woote. nee na buñ bëree ma bëreloo mu bëreloo ma xaw ma balan. waaw léegi waaw nañ dem ba xam ndax ab Baye Fall dina bàyyi. ba pare loolu la dëgg da ko confirmé dafa contact yëpp. waaw Mandiaye la ci gën a ragal. xiiru de. waaw man la moom. waaw kooku Atlético la kenn ko fi tudd nga la dëgg Atlético Madrid day défendre rek du dara. waaw mais lu muy joxe naka jox ba am Baye Mandiaye la mu def daanu ñoo ko gën a soxlaa fuuf gaa nañ bàyyi wax ji ñun say jëf lañ taxaw xam fa lañ dëkk ba xamante ne ndox ak a wër gaa nañ bàyyi toog si saxaar si fooy la wax. ñu meññee Modja na jëw moo ñëw jël Modja wax de
moom la dëgër la dëgër ba ñeme moo jën a jël moo jaax dàq bëri aller retour wala duñ ko may sens nañ ko baal ko mu sey baaxal la kay mu sey ok les jours si nan ngay waaje 1er janvier muy tàkkusaan goo xamante bi ni date la boo xamante bi ni amateur yëpp dañ ciy bàyyi xel te date la boo xamante bi ni histoire da koy bind man daal li may wax mooy yal nañu yàlla kattanal suturaal ñu incha allah rabbi le 21 ñu am ndam ñu jëm si le 28 yàlla may ñu ndam lu rëy rëy muy kii taxaw nii sama wet muy suñu président di président mbër yëpp parce que bu ma nee président mbër yëpp mooy maanaam voilà maanaam dañu gën a ràññee si Kéba ak Feugueux la mais wax dëgg ne yàlla mbër yëpp la amal jàmm mbër mu si am problème dem na seeti la bu la seetiwul yónnee na mu fekk ko Sénégal mu ñàkk ko fekk Sénégal kon moom li may wax mooy làmb naka fay xolam inchallah amiin te am nañ si moom yaakaar que ne buñ ko joxee làmb ñu gis ay yeneen affaires yoo xam ne maanaam voilà parce que làmb moo toll foofu léegi làmb dafa toll si xam nga gars yaa ngi dem di bëri ji ay Canada jot nañu bëri ji États-Unis Allemagne feneen ak feneen parce que c'est normal gars yi ñoo fi am ay 10 ans États-Unis mais tey ji bu ñu ko joxee ndaw mu man ni Kéba Kanté xam-xamam màcc si làmb depuis sa naissance jusqu'à présent mu ngi si làmb di def ay jéego di def ay affaires yu garaaw si làmb di doxal làmb di joxe conseil yoo xam ne maanaam képp ku ko dégg dina xam ne lii njëriñu làmb la kon kooku boo ko dénkee làmb si ndaw lu mel ni moom voilà kon làmb dina gën a évoluer te incha allah rabbi ñun ñëpp dinañ si gis suñu bopp di ko ñaanal ndam lu rëy songu daan di ñaanal tamit tànk ñaanal ko ndax buñ ko ñaanalee ñun la ñaanal ndax moom bu amee ndam ñun ñoo am ndam voilà bu amee ndam moom wax dëgg na yàlla day gën a neex suñu côté rek day gën a neex suñu côté di wax ne le premier waaw le premier nag parce que booy fii bëre dañuy déranger ku mel ni gol tap du déranger bu gol tapé bii ay ñoom Ibo ñooñ moom nee na kun fekk seen place te yéen a bokk fu ngeen di waaw mooy li may wax rek kasi doonu lëbu lébu man mooy nekkul si yow mais mbëri lébu yi maa leen a ñaanal ndam waaw di wax ne ndaxaaru la waaw muy déranger muy caatu ngéwal bépp mbëri lébu bu fay bëre rek maa ngi lay ñaanal si bés boobu ndam dañuy woote nag une forte mobilisation avec une non violence parce que ku ñu xam ñun lébu xam ne wax dëgg ne yàlla bu ñuy génne si ab cër la ñuy génne ak yar ak teggin mosoo dégg na mbëru lébu bi bëri na agression am na wala lii am na yal nañu si yàlla musal te loolu nag nit balaa dara xew yow acteur principal bi yaay soññaat ndaw ñi ngay àndal soññ bi mu leen di soññ mooy nañ dalal seen xel te xam ne làmb lañ jëm bu weesoo dimanche boobu jeudi boobu noonu bu ñu xëyee ku nekk daa war a dem liggéey ji te ñaan nañ yàlla yeewu si jàmm bañ a seetu diw wala bañ a xooli diw voilà loolu nag li la koy may mooy ñu dem si yar ak teggin si respect ñibbi si waat si respect yàlla may ñu ndam. ayca wooteel après président. waaw man ba may wooree damay oo àdduna Ngor Waxaam Yoff di ko jiital si monsieur bi taxaw muy président de la fédération incha allah rabbi ndax gañ na gars yi ba noppi waa di si teg monsieur le maire Maguette Ndiaye le premier magistrat de Ngor ñoom Lion Noir Karim Ndiaye Baye Boris xam nga su ma limee moom damay jëm man waaw maire de Yoff aussi maa ngi koy woo Waxaam xam nga maa ngi woo ñëpp parce que man tàmm moo comme di communiquer di voilà tàmm ma loolu mais aussi tamit di leen xam ne ku ko dégg ak ku ko déggul yëpp même boo toogee ba dégg xale yi dégg na ne mais ñu xam ne rek voilà tànk moo soxla daal 121 tund lébu yëpp sama mbokk yaay waa Mbaaw xam nga Bargny Tëngéej xam nga ñëpp daal 121 tund lébu yëpp ñu ngi woo ñëpp ethnie lébu yëpp maa ngi leen di woo tamit sama mbokku séeréer yi xam nga di woo ñëpp di leen wax ne bés bi yembees na jeudi la le 1er janvier incha allahu rabbi yàlla kattanal ñu may ñu ndam avec une forte mobilisation ñu jóge fii dem jàll ji xool si kaw. ayca ji li joxal président mu tëj. président am tëjoo. waaw di santaat ñëpp rek. di feddaliwaat suñu kóllëre ci Dakar di woowaat ñëpp autorités yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite tànk jaraaf yi saltige yi ñoom ñëpp ñu jàppale Feugueux Siteu seen combat yi ñu jëm yàlla may leen ci ndam lu sedd guy di wax aussi président Bira ci profité si ak Manga Ndakaaru ñoo ma yebal te xam nga stade bi fi ñuy voté xam nga Yoff rek moo mës a xare ci Dakar Yoff rek moo mës a xare si Dakar te Léopold Sédar Senghor fi mu nekk foofu la Yoff nekkoon moo ngi tuddoon Mbuxeex waaw su soobee yàlla ak yonent bi le 28 dinañ xam luy Mbuxeex. koy waxal ciw ak kat. ciw ak kat. Bira ciw. waaw ak kat. ak Manga mi ñëw maa lay sant di la gërëm. jërëjëf.
mbokk yi jërëjëf ndeysaan li may wax rek jogante xale macha allah dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni wax na ko mbokk yi macha allah ñu leen di jaajëfal bu baax a baax dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xewu